ci groupe bu caga ji groupe bu Ndella Proxénète bi créé groupe bi mi ngi nii amitié mariage business amitié mariage business plus de 215 membres góor ak jigéen yuy abonné ci groupe bi tous les 6 mois da ngay fay pour abonner pour jël fa caga boo tëddee ji jël fa caga wala góor wala et cetera donc lii groupe bu Ndella Madior la moom maanaam day jaay ci xale yi day jaay ay liir mais day jaay ay jigéen day def tamit lu ñu naan accouchement clandestin day jël ay jigéen yu ëmb yóbbu leen Simal ca Fatick ñu ëmbee foofu noonu clandestinement mu jël doom yooyu yóbbu Dakar sang ba mu rax mu teg muy jaay vente aux enchères bu dee dafa yor sa doom nga ñëw 5 millions la bu dee da ngaa ñëw nekk femme riche munoo am doom nga ñëw jëndee doom ba 10 millions. donc loolu dégg ngeen ko yéen ñëpp ko dégg léegi nag am na tamit à côté groupe boo xam ne daf fay jaay ay jigéen di fa jaay ay góor ñu déglu lépp. amitié mariage business Juma Mubarak maa ngi dugal léegi nii monsieur Keita ngeen dalal ko jàmm waaw ngeen bàyyi ko nag mu seetal boppam waaw gan la si kër gi éviter leen di ko aborder pour proposer ko xam nga contentieux boobu laa am ak yenn gars yi soo dugalee ku bees rek ñu attaqué ko dérité ko alors que duñu modérateur la seule modératrice actuellement donc est modérateur mooy Antoinette El Assa tamit modérateur la naa leen ko présenté donc j'ai 5 modérateurs dans le groupe VIP aujourd'hui dinaa leen officialiser su ko defee réeroo dootul amati ndax amoon na ñu nekk si groupe bi ñoo xam ne soo dugalee kenn ku bees rek ñu abordé ko si suuf mais dañ koy proposé comme su fekkoon ñoom moom groupe di leen di fàttali nag que depuis hier maa ngi commencé di dindi ñi nga xam ne def nañu 6 mois si groupe bi dañu war a renouveler seen abonnement tous les 6 mois ça se renouvelle mënoon naa def 3 mois mais j'ai choisi de faire 2 fois l'année voilà donc on a noté quelques réticences ceux qui n'ont pas compris c'est un problème de niveau voilà tous les 6 mois l'abonnement se renouvelle am na jigéen yoo xam ne may naa leen premier mois gratuit mais après kenn si ñoom feeñu ñoom fay le restant c'est pas gentil ñoom tamit on va les enlever du groupe su ko defee groupe bi 7 il y aura que des ndaanaan dans le groupe te loolu la ñuy wër parce que les premiers mois gratuits gis nañu seen comportement à l'intérieur du groupe waaw demander de l'argent wayaan may ma crédit jàmbat kon góor mi jigéen ñëpp ay fay su ko defee ñu am moyen kese ñooy dugg te dërëm ak dërëm rek ñooy ànd su ko defee groupe mu ñëw dugg si ñoo xam ne fayuñu premier mois gratuit la war ko fay day mooy indi groupe yi rax waaw groupe yi rax mu am ñuy wayaan ak que doo xamante sa ak groupe bi voilà kon ñu defee ko noonu si vendredi bi di leen di wax tamit sama 8e bébé juddu na démb si tey suba teel vers 1h 2h du matin ñu fas yéene ko tuddee Barthélémy Dias la famille. doon am na ndaw su ëmb wasin ñu nee na démb la dudd 2h du matin clandestinement donc ñu tuddee ko Barthélémy Dias lii am na Sénégal.